son bi wayal dëgër ma la wayal dëgër ma dama si way mbëggeel soo gisee sax sama couplet bi nekk si fibreleuse moo si nekk jant yàlla yi man teg na ma la fu ma mus a teg jàmm yàlla bind man fonk na ma la man it ma ni la sa xel na dal jànjee bi di soppeeku masaama bi dem sa masaama la mais sama naam sama rakk ma si àndal Batman booy dóor di jaaral ko man suy waye ma damay kontaan léegi ma tegee couplet benn déet am mu tegaat couplet bi nii moo kontaan ne masaama man bëgg naa wayal ma bégal ma après mu ne Batman booy bada bëgg naa wayal ma bégal ma ci son yi ciy bégal jigéen mais man moom mi may bégal ma maa ngi bégal soo xoo complexe la dafa may bégal ma may bégal j'espère que dina leen bégal yéen tamit jaa ngeen jëf damay bégal ma bëgg naa la bëgg comme ni nga ma sóor tuuti loo comme ni nga may lépp loo bëgg man ma ne ca ndax mérité nga ko su ma sañoon bëgg la tuuti sax comme ni nga ma man si ak Astar ci loolu lañ nekk di wax su bëggee boobu nga xam ne bu liggéeyee la moom li muy yëg su ma sañoon yëg ko comme moom ñu koy yëgee ndax baax na bëgg na ma lu muy sóoroo bëgg la mais man daal saa boo may xool mbégte bi may gis ci yow fekkent bi tàkk mënuma ko moom gën di boy maanaam flamme boobu noonu jéem naa fexe lu ma raviver mais mun ma réussir xam bi gëm ma rek sama ci loolu la wax mu tudd comme ni nga ma wax loolu kese sama mag la sama xarit la sama waay la te Adja taaru Sénégal taar la si Sénégal ku xam ku rafet xam ne Adja rafet na maa ngi lëkkaloo naan jigéen Sénégal bokk nañ ci ñi taaral réew mi
Adja boo ko defee daanaka réew mi précisément te boo dem yamul rek ci ni mu bindoo boo koy gis physiquement mais boo jaxasoo moom ba xam ko nga xam ne nit ku baax du ci kaw rek la yaañee boo duggee ba ci biir gis ay jikkoom ñu taaroo yi nga xam ne waaw taaru Sénégal la jaa ngeen jëf Adja waay Adja. C'est pas évident de produire aussi yenn saa yu soxlaa moom on est allé vers lui jusqu'au moom il a dit soo ko bëggee dans 2 semaines peut-être mu premier spectacle et noonu lañ ko defee il a eu confiance en nous en 2 semaines on a eu le premier concert ñu def on l'a fait au Phoenix Métropole ça a fait 1 an je pense et on a fait sold out la capacité de la salle c'est 125 je pense on a fait 150 donc merci la bu baax moom donc vraiment amuñu fayam quoi amuñu fayam parce que li gëm na sa ay début c'est pas évident du tout donc ñu ngi remercier également tonton Cheikh mi si naaw au 21 tàggale ko bu baax moom également il fait partie de nos partenaires donc ñu ngi leen gisee moom régulièrement au 21 donc c'est grâce à lui ñu ngi remercier également tous les beatmakers yi nga xamante ne ñu ngi liggéey si projet bi Pape Laye Zoom jës bi nga xamante ne nii teewu fii fantastique et surtout di remercier Sertam. am si bi gën a xaw. am si bi gën a xaw. am si bi gën a xaw. bu la waay. yaa ngi gisee. am sa fay. par excellence donc de base donc c'est le manager Amadeus man ak moom ñoo koy manager donc y a Céline Mamola donc c'est le producteur et tout on a vraiment toute la famille toute l'équipe ñoom junior qui prennent les photos après chaque concert et remercier également vraiment cet orchestre bi parce que su on a fait un dossier au niveau de l'album où on a mis la présentation de l'artiste, la présentation du projet, Jean Louis Boy, moom aussi nekk très souvent ngay présenté comme un artiste malade alors qu'il n'est pas forcément à sa profusion la. soo déggoo projet bi ñu si dégg différents genres musicaux ñu si dégg zouk ñu si dégg afro malade ñu si dégg voilà amapiano etc. Donc on a fait un dossier complément entre nous, ça explique tous ces détails-là et que amène également pour sa traduction à la lettre. Donc avant de nous dire Inch'Allah, on vous le remet pas, on fait un document PDF pour les gens. Et voilà, ça va vous aider à avoir une meilleure vision de l'ensemble du projet. Donc sinon, par rapport à... aussi simple que ça. Il me semble. Et artiste, la création, artiste, on le lit, on le règle. Artiste, il nous fait. Donc artiste loolu la waaye tënkuwuma si ay bëggee kese la waaye bëggee kese xam naa yeneen mooy yu bëri yoo xam ne bëri yu dul def presque du bon yi xam ne parce que sama deuxième album pare mais man bëggee dafa maa neex ma bëgg ko ma gën koo bëgg yeneen tamit aussi épisode la suñu j'aime suñu musique bu ngay déglu bëriwul moo tax boo demee Gambie sax duñ ko yëngu Gambie suñu biir dëkk la nekk donc il faut ñu am solution pour génne ci loolu noonu la ñoom Pape Laye di wax ay Zoom ay fantastique dañuy jël suñu baaxal bi ñu fexe ñu ko jéem a fusionné ak yeneen style musicaux yi nekk si sous-région bi ak yi nekk ci à l'international bu ko defee ñoom bu ñu gisee si ay code yoo xamante ni ñoom seen mbir la dinañ déglu te buñ dégloo au fur et à mesure que ñuy déglu dañ dem ba déglu suñu xam di gaaw a dañuy instrument bi daal ci curiosité boobu noonu la ñuy dem ba ñoom ñu àgg ci suñu li ñuy def loolu moo tax nag ngay gis mbalax mais mbalax bi nekkul mbalax comme ni ko gars yi daan defee te am na biir yoo xam respecté na loolu muy loolu am na biir bon choix la boo xamante ni stratégie la pour ñu mën a bañ a perdre maanaam Sénégal mais tamit pour ñu ci jéego pour yeneen dëkk yi loolu la rek. Là, c'est le moment d'un étudiant qui aurait dû faire un master. Quand j'ai arrêté depuis ma licence, j'ai commencé à faire de la musique. Les amis qui étaient à l'université, ils ont déjà eu leur master. Moi, cet album-là, c'est mon master. Maintenant, après tant d'années de carrière, ça c'est ma première question. Pour la deuxième, concernant le processus de la création, quels sont les aspects de la culture sénégalaise que vous avez particulièrement voulu mettre en avant dans ces albums?
Et enfin, quel message souhaitez-vous transmettre à travers votre hommage aux femmes sénégalaises dans cet album? Merci. Il faut savoir que l'artiste a une carrière bien définie. Donc nous, si vous voyez un peu notre style musical depuis le début de notre carrière, on suit une logique en fait. C'est comme si on prenait des escaliers. Donc à chaque chose à son état. C'est pour cela qu'on a attendu ce moment-là. Bien vrai qu'il y a des sons qui sont prêts depuis 2021. Mais on a trouvé que c'est un moment propice, c'est un moment idéal pour faire sortir ça. Là, à l'heure où je vous parle, on a notre deuxième album qui est prêt. S'il le faut, on peut le sortir demain. Mais chaque chose a son temps. C'est pour cela qu'on a décidé de faire sortir l'album à cette période-là. Et en fait, je pense que c'est un bon moment aussi pour rendre hommage à nos légendes musicales qui sont, par exemple, ceux qui sont sur le cover. Si vous voyez, on a des légendes musicales comme Kinera, comme Mitsuru, ou bien comme Nobolo. Je pense que là, à l'heure actuelle, la musique est très fréquente, surtout avec l'affluence des réseaux sociaux. Donc, je pense que c'est le moment idéal pour bien véhiculer notre message, mais en même temps aussi permettre aux jeunes de revivre ces moments-là, de ces légendes qui ont chanté de belle musique et qui n'ont pas eu l'occasion de les écouter, de comprendre les paroles. Et nous, on a décidé de les chanter pour qu'il y ait l'accessibilité de comprendre les paroles et aussi dans ces vies. Voilà. Donc dans la musique, il faut considérer que le choix des sonorités est justifié. Ça peut être justifié par le choix des sonorités. Il y a beaucoup d'instruments culturels qui sont sénégalais en fait. Tu peux entendre le tama et tout. Concernant les visuels, on a décidé de sillonner les villages du pays. Il y a même ma vidéo qui va sortir demain, Inch'Allah, on a tourné ça à Fimela, au fin fond de la région. C'est la région Fatick, la région Fatick. Là, on s'appelle à partir au Walo. On veut prendre la culture sénégalaise, filmer les traditions, les ethnies et tout, mettre ça dans toutes nos vidéos, afin de pouvoir refléter dans le Sénégal, la politique sénégalaise en fait. Vendre la destination sénégalaise, du Sénégal en fait. Vous Oui. voulez vendre la destination? Voilà, merci. C'est ça, merci. Voilà, et tout ça, c'est des choses à diminuer sur un peu. Moi, je veux juste que l'on garde les principes que les femmes d'hier avaient. C'est en global le message que je veux faire passer dans tous les sons. Et j'ai même pas dit dans le Sénégal, mais dans le j'ai dit Yo Kumba de guitare au Sénégal. Donc c'est dans Kumba. Bonsoir à tous. Moi, c'est Sira Touré de World African Culture. Moi, ma préoccupation, c'est juste Amadeus a donc lancé un album de 13 titres. Et on sait que la musique ne vend plus, surtout au Sénégal. Parce que j'aimerais savoir sur quel support vous allez sortir cet album, ou bien ce sera seulement en streaming. Et autre question, d'où vient la voix d'Amadeus? Et aussi, il y a un amalgame par rapport à la prononciation du nom. Certains disent Amadeus, moi je préfère Amadeus. Et j'aimerais bien que vous puissiez me dire comment prononcer votre nom. Merci. Derrière. Bon, on dit sur Amadeus, et Is, on n'a pas appris ça à l'école primaire. Is, ça tout le monde le sait. E, U, ça se prononce E. Donc bon. C'est quoi? Je pense que c'est Amadeus. Moi-même, je m'appelle Amadeus. Deux. Et pour... J'ai pas bien compris. D'où vient ma voix? Oui. C'est par la grâce de Dieu.
En fait, comme vous l'avez dit, la musique se vend de moins en moins en sportif. L'idée pour nous, c'est vraiment d'insister sur le streaming. La musique, c'est un art qui est bien streamé. On ne fait pas que les artistes. Les plus streamés du Sénégal actuellement. Donc, ça se voit à travers les performances qui étaient sur YouTube, les performances qui étaient sur Spotify ou la musique. Donc, nous, on fait un travail énorme sur ça. Donc, on est vraiment sur le streaming. Et voilà, l'idée aussi, comme il a dit au collègue la première qui a fait la question là, l'idée c'est aussi de. Avant on parlait d'album international, on en parle de moins en moins. Pourquoi? Parce qu'il y a le streaming. Donc nous sommes en album aujourd'hui à 0 heure. Cet album-là sera disponible sur toutes les plateformes à 0 heure. Donc celui qui est en Chine, Japon, France, peu importe, voilà, tu peux avoir accès à cet album-là. Donc nous on a fait ce choix-là de sorte exclusivement sur les plateformes de streaming. Après, la monétisation de l'album, c'est au-delà vraiment du streaming. Donc il y a la scène, nous on joue beaucoup en live. Donc, déjà samedi prochain, on a un concert ici au Radisson, donc vous êtes tous invités. Donc l'idée c'est vraiment de varier les choses autour de nous. Donc il y a le streaming, il y a la scène, et il y a aussi tout ce qui est droit d'auteur. Voilà. Et bon, bientôt, Inch'Allah, on espère avec le branding, avec les marques. Mon idée pour nous, c'est vraiment de diversifier nos sources de revenus, de baser notre de se focaliser sur une seule source de revenus. Voilà, merci. Man maa yor xaar waaye aussi ci bëgg parce que dañuy faral di wax ne dama des li tax nit ñi bëgg ko dafa fekk ne waaye émotionnellement dafa am lu muy laal donc day naan ndaw ñi ñu dëgëroo est-ce que yaakaaroo boo woowee tuuti wax un peu si réalité bi nga xam ne. nekkul loo leen ñu ñëpp di nafarandoo très sérieusement mais avant dafa am direction quoi su ma nee damay def album Taal Sénégal boo ci dugg nii day xaw a waroo daal defe naa wala wala tax mais bu soobee yàlla loolu naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax mais nag toujours daal nañ jaaree benn affaire moom ci man nekkuma artiste boo xam te nii gars yi bu ñu xaar ci man boobu dara xew pour ma woy ci quoi man ci li may woy mooy ci li ma yàlla dikkee wala ci li ma marqué li ma gisal sama bopp ma am lu ma ci diggal ma woy ko nekkuma buy gis dara nii rek xam nga comme ñu ne lii xew na ma siy woy wala Sénégal dem na coupe du monde non wala du ma woyee noonu yéegi rek laay woy yéegi daf may diggal rek mbëgg mi nag nekk loo xamante nii man wax dëgg yàlla phénomène la boo xamante ne neexul benn Sénégalais parce que dëgg la nag réew mi mais dina ne jël gaal dugg si géej bi dem loolu moo wax dëgg yàlla bu ma ko digal benn nit mais ci sama yoon man à chaque fois damay décider waaye nga xamante ne moom la yàlla aussi léegi quoi parce que inspiration bi nekk loolu ne damay toog pour bind si damay toog yàlla moom mooy inspirateur bi fii kenn moo mën inspiration yàlla moom mooy inspiré jàmm ci li ma inspiré rek si laa aw si décision loolu moo tax peut être mbëkk beeg peut être yeneen aspect yi jaay bëggoon ma dugg ci dugub si loolu la. Signature musicale Massamboua fan la jógee ak lan la ci yooloo